ko te loolu malade bu métti la woon boo xamante ne dañoo ñëwoon gis ko moom amul fenn fu mu ko jooytoo mu ñëw fii wax ko ñu fajal ko fii te loolu ba dëgg ku dundal ku faj nit ba mu wér kooku kenn mënu koo sa fay yaa avec moom moo koy fay te avec ba dëgg fa yaa jàppale na ko ci. ñun avec bi buñ ci duggee léegi 4 ans la waaye gis nañ ci yokkute bu am doole parce que ci ay natt lañ bokkoo di dem di natti di ci am luñ ciy gis daal lu ñu neexul léegi nag yàlla def avec ñëw ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi ci am nañ ci avancement bu am doole moom rek nga mën a am soxla benn ngoon nga dem fa jële fa som boo xam ne boo doon dem di ko jëli ci beneen ci feneen di nga am foo jaar man xam naa ci dara kon nag avec moom gis nañ ci suñu bopp bu baax sant nañ ci yàlla daal ñi ñuy jàppale suñ ñu joxee som ñu doole ci lu ñu am su fekkee tamit dañuy indil ay affaire yu ñuy liggéeyee ak leneen ainsi de suite daal jàppale dafa bëri ay façon du dëgg loo leen ñu indil daal moom pour jàppale ñu liggéey ndax ñu ñoo ngi liggéey te xaaruñu kenn te liggéey rek lañ bëgg moom lañ gëm. avant ñu commencé avec bi dañ daan bokk ci ay natt ñu ñuy nax di lekk suñu xaalis des fois ñu ne nit ñëw ne la dama lay teggil nga dem mu bañ laa teggil lekk sa xaalis léegi nag bi avec bi ñëwee Abdou Mbacke mi ñëw dama leen di sampal avec bi avec bi ñëwee ñu ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax ndax wax dëgg yàlla ñun ñii fi toog ñun ñëpp kenn ku ne yaa ngi ciy gis sa bopp waaw man mii di wax ak yow dañ ma ciy lebal ma yor sama restaurant di jaay su ma jëlee jënd sama ceeb jënd sama diwlin jënd lépp loo xam ne nii moom laay soxla ñu lebal ma chaque weer bu dee ma ñëw versé di ci am sama bénéfice di ci faj samay soxla di ci faj samay soxlay doom di ci faj keneen ku ma yàlla booleel di ci faj soxlaat te li may def ñun ñëpp moom la ñuy def waaw di ci fajal sax suñuy borom kër seeni soxla ndaxte bu tabaski jotee suñuy borom kër ci lañ leen di jëndal ay xarit tabaski te loolu yëpp amu fi woon bu njëkk dañu daan nax rek di lekk suñu xaalis tamit ñuy social am na social ci biir social boo xam ne nii képp koo xam ne nii boo feebaree dañuy génn ci kees gi faj la bu ñu gisee koo xam ne nii dafa sonn dañuy jël ci kees gi ñëw jox la nga dimbali ko loolu yëpp xeetu dimbali la te tamit am na formation boo xam ne nii ñu ngi koy jàngal te bu ñu yokkoon ñu jël barki démb lañ dem ci SEDES bi di ñu jàngal formation saabu mi ngi nii dugg na lu teew ñu nataal saabu baa ngi nii ñu teg formation bi nag su yokkoon ñu jël ndax bëgg nañ financement ak légumes yi nga xam ne dal ne ci marché bi bari dañoo bëggoon beneen formation boo xam ne nii dinañ man di conserver suñu légumes di ko jaay di ci faj suñu soxla ak su nawet bi demee ba ñëw ñuy jël ci loolu di ko togg ndax heure boobu day fekk ne dugg amatul ci marché bi loolu tamit bëgg nañ ku ñu ci dimbale ñu jël. man nag benn kii laa am objection boo xamante ne pour ñu doole ñu ko parce que nit mun ngaa financer aussi mun ngay liggéey mais tamit wàllu wérgu yaram aussi ñun fii ay jigéen lañ war nañoo am benn boo xamante ni benn association wala benn ONG boo xamante ni ci santé bi lay liggéey kon nii ngeen def nii ñu ñëw sensibiliser nit ñi domaine c'est l'éducation santé agriculture moo yor réew parce que bu ñu amee ñett yooyu am santé am agriculture am éducation plus financement vraiment mën nañu Sénégal dina développé. ginnaaw solidarité bi nga xam ne nag dañ koy def ci biir avec yooyu ñu gis ne nag jigéen ñi ñi ngi doxal yeneeni activité ci xeetu tàggatu yooyu nag mën nañ lim yenn ci ay formation yi nga xam ne ñu ngi koy jagleen jigéen ñi ci naka la ñuy defaree ay savon waaye tamit naka la ñuy def pour ñu mën a gérer li nga xam ne moom mooy koom-koom bi nga xam ne moom la ñuy dajale li ni mel sax dina gën a renforcer solidarité bi nga xam ne moom moo am ci seen biir ndax gis nañ ne produit yooyu nga xam ne dañ koy defar ci seen biir lañ koy daal di jaayaat rek ba nga xam ne bénéfice bi day des rek ci biir kuréel gi xeetu natt boobu nga xam ne nag ñu ngi koy def ci seen biir jigéen ñi daal di ci gis seen bopp bu baax a jàng ci laa leen di jàppale bu école du ubbi léeg-léeg day fekk affaire léeg-léeg ak soxla yu bari ci avec bi ngay mottali ko
réseau jigéen yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir avec yi di gën di yaatal seeni bànkaas ci biir diwaanu Mbour ndax gis nañ ne bari na lool ay yeneen kuréelu jigéen ñi nga xam ne dañuy ñëw rek jël exemple ci ñoom waaye taxawal li ni mel ñàkkul nag ay jafe-jafe yi nga xam ne mën nañ ko jànkonteel ba tax na association jàppale njaboot di leen envoyé ay superviseur ngir ñu mën leen gindi bu baax a baax ba ñu mën a topp règlement yi nga xam ne ñoom la ñu tëral ci biir avec yooyu le en tant que superviseur avec fii ci centre bi gisaguma fi benn jafe-jafe ñuy ñaan autorité yi ak bonne volonté yi ñuy ñaan ñu ñëw dimbali si suñu brave femmes yi ñu ñëw jàppale ñu ci ay matériel waxuñu xaalis sax mais matériel pour ñu gën a yokk suñu kii bi ñu doon savoir bi ñu doon def buñ ci mënee def ay transformation fruits et légumes ay céréales yooyu yëpp daal lañ bëgg. appel bi may def nag à l'endroit des femmes maanaam surtout ci mois bi nga xamante ne moom la ñuy dëgmal mu nekk mois de mars boo xamante ne ñun ñëpp suñuy fête la yaakaar naa ñun li nga xamante ne moom moo ñu war suñu rôle et responsabilité maanaam mooy li nga xamante ne moom nan la ñuy def ba nga xamante ne ñun dinañ gën a mën a autonome bu ñuy wax autonomisation nag nekkul ci aspect financier bi kese ñun normalement ñun en tant que femme dañoo war a autonome ci lépp maanaam ci côté finance bi ak li nga xamante ne moom mooy ci xel loolu nag pour ñu am ko il va falloir ñun à chaque fois ñuy gëstu ni góor ñi di gëstoo ñun tamit ñun jigéen ñi ñuy gëstoo noonu li nga xamante ne moom mooy ñefe gi tamit ni ko góor ñi di defee ñun tamit ñu koy def te ñun tamit ñeme nañ ñefe trop mais ñun jigéen ñi maa ngi leen di gën a ñaaxaat yàq gi ñu nekkee nañ ko wàññi lu génn ñu bëgg koo jënd lu xew ñu bëgg koo jënd lépp loo xamante ne rek ak li nga xamante ne moom mooy ndayale yi surtout ndayale yeeg ak li ñuy def ci xew yi nañ ko wàññi nañuy def li strict minimum xam ne instant bi pour nga am ay investissement liggéey dafa metti képp koo xamante ne yaa ngi xëy chaque jour di wàcc rek xam nga ne liggéey dafa metti kon fi ñu dugal suñu xaalis ñun jigéen ñi nañ ko xoolaat ngelawaay di gërëm di sant nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy l'association jàppale njaboot l'association jàppale njaboot bu dul woon ñoom le réseau avec du am mais tamit collaborateur ak collaboratrice surtout parce que booy xool association jàppale njaboot lu tax mu gën a dox man je dirais que c'est les femmes du question que je suis féministe ou pas mais c'est les femmes kon donc association jàppale njaboot tey jigéen yi ñoo ko gën a dëgëral ba nga xamante ne tur bi tey mu yegg si fii kon ngelawaay ñun jigéen ñi nañ gën a jàpp. yoon wi nag sori woon na torop jafe-jafe yi bari lool waaye terewul jigéen ñi di daan seen doole di góorgóorlu ba yegsi fi nga xam ni fi lañ yegsi naam gis nañ ni avancé yu bare am na si liggéey bi waaye ba léegi jàppale bi des na bu baax a baax ba tax na ñiy tàllal seeni loxo ci